di leen nuyu bu baax mbokku Sénégal yëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir réew mi ak si bitim réew ñoo ngi wax ak yéen tey ci jotaay boo xamante ni bu gàtt lay doon jëmm jooju nga xamante ni moo wuyu suñu borom muy Alpha Yoro Tunkara nekkoon ndaw doon yëngu ci université Gaston Berger di fa sàkku xam-xam tey sunu borom dogal ci manifestation yi mu ñàkk ci bakkanam ak ni ñu ko waxee léegi mbokk moomu tamit di Modou Gueye ci Colobane moom it ñàkk bakkanam ak ki ñuy xibaar tamit ca Sikicoor moom it ñu ne ñàkk na bakkanam ci li nga xamante ni moom mooy manifestation yi. loolu yëpp jàpp nañ ne mën naa ñàkk élection la ñu war a dem jàmm ak salaam topp ci. lépp luy indi jàmm war nañ ciy dox waaye lépp loo xamante ni day indi safaan di indi musiba war nañ ko moytu. Président de la République niñ ko waxee daal di jël décision boo xamante ni jàpp nañ ne gënul ci réew mi. ñoo ngi jaalewaat ñëpp di leen massaw université war nañ ko épargner bu baax ci li nga xamante ni moom mooy am. Balla Gaye jaar na fi faatu woon ci université Cheikh Anta Diop. ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Faye jaar na fi moom tamit faatu ci université Cheikh Anta Diop. ci Fallou Sène tamit gis ngeen ko université Gaston Berger tey ñu ñëwaat tey ci Alpha Yoro Tunkara ndaw lu jóg ngir sàkku ji xam-xam ni ma ko waxee léegi ndabal yaakaar la. ndabal yaakaar nag dañ ko war a sàmm dañ ko war a aar dañ ko war a yiir rawatina réew moo xam dañ koy tabax. ni ñu leen ko waxee woon nag muy serviteurs yi ñu gën a yokk taxawaay gën a yokk farlu gën a yokk pas-pas gën a daje ak sénégalais yi gën a waxtaan ak ñoom. ñoo ngi daje ak sénégalais yi di waxtaan ak ñoom njortu ne élection yi cour suprême ak conseil constitutionnel dinañu defal li nga xamante ni moom la ñu bëgg moom la sénégalais yi bëgg muy changer li nga xamante ni moo fi nekk le 25 février 2024 di leen gërëm bu baax di leen sant jërë ngeen jëf.